jug di sant ki maye salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam dama jug di sant ki maye salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam Allahu di buur Yàlla mi doon salaam ki jox xayru xalqihi salaatu salaam dagaan na salaatu dagaan na salaam mu jox ngeen gi Yonent alayhi salaam ku gëm Yàlla gëm sang bi am salaam ca buur Yàlla buur bay turam di salaam Yonent moom la buur Yàlla may luy salaam mu doon yërmande may nu jàmm ak salaam ay Allahu ya Rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam ay Allahu ya Rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam da'awtuka al-yawma salatan bi salaam lahu فليستجب دعائي يا سلام نبيك المختار صل بالصلاة عليه بالآل dëkk bi ni mu tàngee ah kooku leen kii de ana yow yàlla jël sa jàpp yàlla bisu si jàppul de waaye li mu di waaye soxna si ah salaamaaleykum soxna Kumba soxna Kumba ah waaye soxna Kumba yow koor gi ñëwagul ngay tax soxna Kumba Kumba waaye Kumba yow tamit nag Kumba lii lan la waaw mu rafaa roo moo noonu mu rafaa roo moom xamu rafaa roo xamu tuddati moom gën naqaru tuuti Sénégal ne ko xam dégg loolu nag ne ko rawassé ah rawassé bul jàll taxaw noonu nan ma fekk si fii waa daal fii nii man moom ak basak moom bay ma mu jëm koo jënd rek man moom ak basak moom bay ma mu jëm koo jënd rek jàll si leen ñëw leen loolu xam naa loolu naan gën ñëw ne leen ko bismillah de waaye koor ñëw na ne leen ko bismillah nga def maanaam nag xam nga li tax sama daje tey bi ma woo leen fii mooy maanaam dañoo dëgmal loo xam ne nii weer woo gis si adduna weer yu bokk muy weeru koor sax de Ramadan waaw koor tey la maanaam tey la séntu bu njëkk si bisu koor kon dama bëgg maam bis ni ki tey bu fekkee taalati ci nul fajar ci nul midi ci nul ngoon café ngoon sa bëgg fi kenn tàng la lan waxal waaw loolu na laa bëgg ngeen xam ko bis ni ki tey y a pas de olof. y a pas de olof lan pas de olof comme ça. waaw loolu si laay tojee sa xoon nag xam nga lu ma la bëgg a xamal pas de olof. waaw xam nga lu ma la bëgg a xamal xam nga koor gii jàll midi une heure yow moom yaa yor groupe kër gi moom yow yaa yor groupe kër gi yaay togg mbaxal yaay togg pittax yaay naan xam nga seen affaire yooyu noonu ngeen naan dama mel ni tur dama am ñu ne yéen noo bokk réew mii di Sénégal te maanaam réew mi mun noo jël suñu wàll mënoo leen jël seen wàll kon nañ ko rafetal nañ xam ne su këru jullit nga ñëw dañuy woo guddi ak bëccëg waaw mu mbaa kaay nga naan may père lan mooy père luy père laa lay laaj waa kaay père nga bëri wax luy père muy père waa jàmm la rek waaye ñëwal bees na nga xam ba xam jàmm la am du jàmm ñëwal nga toog rek soxla kumbis père li ngay wax est-ce que jar na may toog ñëwal nga toog sa yaay wax ak yow ginnaaw man lu ma la wax doo dégg papa nga naan li nga est-ce que jar na may nijaay loolu yëpp dëgg la ñii li nga wax ci ñoom dëgg la kii moom weeru koor bu jotee mu nekk fii naan day togg ay mbaxal ak xam nga ne loolu sax jaaduwul waxal la moom ndax ñun ñu woor nekk si léegi ay mbaxal dañu xeeñ loolu xam nga ne jaaduwul nag nijaay sama koor ji jaar yëpp ñoom ñii ñoo ko yàq jaaduwul benn ndax mbaxal mi maanaam may xeeñee moom jéggi na doyo de loolu du benn yoon yow nguma yow na nga am jom amal jom ren na nga fas yéene woor rus ma ci sax rus sa baay bi ay nawle bu ñëwee ci kër fekk la ngay togg ay baxal ak man mii samay nawle déglu man mënumaa woor gis nga ni man dawee nii man bala ngaa dem man mënumaa woor man sa baay bi damaa rëy man damaa rëy ren jii sama décision yu mat sëkk laa jël wóoruma wóoraanuma franc am la deeg yooyu
kon ay see foore nga koy wóori. yàgg kii boo xooleen. lekk moom lekk la rek amul kii amul kee. ah man wóoruma ne naa leen. يا سلام. Non, mon père, il n'y a pas de compris. la moo y' a pas de compris. Pas de compris. voilà y' a pas de compris yow léegi déggoo li ma la wax fii léegi yow waxuma la fii léegi ne ñun ay murid lan ay jullit yow nga nekk chrétien bokk réew mi te mun na koo xaajoo te ñun dañuy woor danoo toll suñu weer woor yéen woor ngeen ba noppi kon bu ñu lay wër a sool ngir yàlla mbaxal meeg affaire yooyu noonu ngay def si suuf bàyyi ko loolu laa la wax loolu mooy y' a pas de compris wala. Pas de compris. Non. déggoo la ah kon tey du neex a lijjanti. waaw maa ngi ñëw si biir parler la ko dinaa la parler français. Mon père, wax rek. aywa mosuma amul yaa fi bu mel nii waaw li si man de am daal moom dégg ngeen ko rek nee na déggul olof. dégg nañ ko kay. waaye xam naa si ne de moom kër gi moom tey woor far. di jaay ñëw suuf bee. salaamaaleykum. waaw loolu lépp daal leeruma rek waaye da ngeen woor. waaye sama doomu day ngi nii. ah booy ba léegi ñooy ànd. ma ne yëngal li ma yëg. loo yëgati wàcc taxaw la nga wax loo yëg. acca waaw mën ngeen a jàll si biir. ay nettali. boo see ñëw si biir si biir. boo xool jàll ci. waaw sa biir yow moom da nga woor wala nga def ay chef foore rek. woor wala nga ay chef foore rek. bu nekk kan armé. waaw xam nga kan armé yaa ñàkk jom. salaam. maam sa jabar ji ba nga koy takk xanaa tàggoo. ah gis nga de. maam sa jabar ji kanamam gi ragal naa ko trop. yow waaye nag mustam nag yow mustam gel nag. waaye man de yow yow. man de su ma naree am jabar ju mel ne sa jabar ji. waaw yow yal naa dee ci célibataire. ndax yow sa jabar gi nag xasaw na. sedd bi ak koor gi di ñëw. sa jabar jógewul. sa jabar du sangu bañ ne ko bu demee duus du ko jàll. yaa mën a fen. keroog ba ma fi ñëwee. waa booy wax ak ay lam fa wax day jeex de. kuy wër jigéen gu salte jàpp sa jabar boo demee duus da nga koy jàll. te man sax nag li nga nekk dama cee néewul. waa léegi yow sama lan nga yëg. ndax nag xam nga man damaa rafet. wax dëgg yàlla boo demee jàpp boppam waay. xam ne tabarkàlla sa taw léegi nag dama bëgg ñu waxtaanee li jub si. waxal. ndax ku ne xam na ne koor nga jub si. aywa man nag ba yàlla bind koor damaa fàtte bokkuma ci. waaw sëñ bi yow da ngaa mas a ñàkk. yàlla ba muy bind nag barke borom si kóor yi faal yaa ñàkk jom. dana génn góor si kër mi. waa léegi li ma la bëgg a xamal sa mooy. sa kër gii nag boo gisee ma taamu ko koor mooy sa locataire bi kii. Fara Kise. Rafet Kise. xam nga Rafet Kise sama France Kise. yii daaw léegi non tey moom di fan. daaw léegi ndax tey kër gi tey dama fekk ay règlement yu wóor yu leen nañ. Rafet Kise day yem si booram nu yem suñu boor. dafi toogu mbaxal di toogu mbaxal sa bit la ngay toog yéen. te kooku ci benn dëgg. lu tax. dialogue l'islam chrétien lañ wax. waaw dialogue l'islam ak chrétien léegi ñun dañuy war mu toog suñu kanam di lekk. non waaye nag am na droit teg mbaxal la. du koy teg na ko tegi jee ko sa néegam. sa paxi bakkan yu rëy yii boo ko firiwut xeetu mbaxal du la dugg. waaw booy wax day mat de. nga bu fekkente ne boo wooree da ngay dem ci jàkka ja. waaye ponkal mu toll na yow daal bu wóoree nekkee taati jigéen ñi wang yi duur rek. ba nekkee gone ba léegi nii nga mosoo maa may wax mosoo maa may ma wax ba nekkee gone ba léegi xam nga lu mu lay bëgg a xamal nga mel ne mbuur mu fee Dakar ba gori nii ak sa brousse nga mel ne kuy doxum ñax te ñax moom jeex na suñu bëree si galaas la jënd. xam nga loo metti ci waxal mooy la nga xool sa bopp baat ki yonent yàlla Muhammad boo seet woon dina jàkk sa bopp doomu xas sa baxi ba gan yi ngay gàccoon léegi nag xam nga lan may wax ci xam nga lan may wax ci mooy kali nañ ko waxtaane nañ ko def joo fi moomu lu ñu waxee lu dul wóor non man ma wóoru lu tax soo ko teg man moom wax dëgg yàlla su ma la waxee sama diggante yàlla rek wóoruluwuma am na benn maire buy jaay fii ginnaaw barki yu saf lay jaay kooku daal mel ni moom bu koor gi see rek day gën a saf loolu nooy bi fa yow yaay sama saytaane waaw bàyyi boobu waaw xam nga daal di wax fu mu nekk mais fu mu nekk nan gàtti nan ko wax nag nan ko wax nag maa baax ci yow xam nga ne man lu la neex rek lépp lu xeetoo ci lu jëm ci biir da koy am ndambe waaw yow ndam bi baaxul ci yow ndax da ngaa gaaw a ngelaw non da ngaa gaaw a ngelaw bi nga ñëwee fii lay kan moo def buri spaghetti da koy jaay war mu seel ak mburu astafurlah petit pois mburu da koy jaay du ma ko lekk petit pois sabi baaxul du ma ko lekk waaw yow de faat naa si biir daa gaaw a def petit pois moom man ak moom am lépp da koy jaay am lépp saag mbuus baaxul saa yu góor ñëwee day gën a sab loxo saag mbuus moom da ngay joxe maag yow ñu fiy àndi du ruuxate waa léegi ma ana suñu ñaari gel yooyu noonu abba déggu nu ma non man nag banaa saa bos lu tax day sawlal yaayam ma woo ne ma day sawlal sawlal te man nag sama dingi de muy may nekk koy sawlal maanaam lu si mën dem moom da nga koy jël ba koor gi jàll yow fooy lekkee mbaxal ak yooyu rek doo amul weccet woo demee non man nekkuma ci yooyu nekkuma ci ñàkk fayda yooyu ndax ma dama am dignité personnalité yow nag amoo benn dignité ngay mel ne suppame xanaa yëgu tàngoor rek
yow nga jékki-jékki di daggatoo de. waaw booy maa la sa weer yi benn bët bi ñàkk nga fay. waaw maa la fa waroon xam naa ji kii ñëwul sa bopp. waaw demal ba weer bi feeñ. damay daal damay daal. booy demal. man la génn góor. booy demal. ah waaw. boo jàppee ne am naa kër comme ni nga ko amee. sa weer mooy sa jàmm te man sa kër gii sax boo amee ma fi ne ma ngaa wax ba dam sa kër. waaw maire bi maire bi wax am nga keneen candidat rek. beneen waaye demal nga toog. waaw yow demal rek. duul. nga ne sa tàng boor na maa dal. fii day tëdd ko si kanam. xanaa fi jaar yi ñuy xool fu ma amee ab kenn fokk ma am jël si tool. Yàlla may nu te jox